Salam salam, tey dañoo ñëw pour résoudre Rubik's Cube étape par étape. Ça, on va le faire ça, Inch'Allah. Donc, la première chose à comprendre mooy Rubik's Cube bi à chaque fois point jaune point blanc bi mook point jaune bi ñooy jàkkaarloo. Point bleu à chaque fois mook vert ñooy jàkkaarloo. Point orange à chaque fois mook rouge ñooy jàkkaarloo. Donc suñ déparé foofu point blanc mu ngi nii donc zone bi moo nekk suuf ñun zone lañ bëgg a defar zone point jaune lañ bëgg a defar donc dañ koy teg ci suuf moo ne xam nañu suuf point jaune moo fa ne d'accord blanc moo ne ci kaw léegi li wër blanc 3-4 yi dañuy fexe mu nekk jaune parce que point jaune moo nekk fii lii dañuy fexe mu nekk zone c'est la première étape à faire donc ça léegi nag moom ku nekk yaay xool noo ko tourné ba mu ñëw zone léegi nga xool mu ngi nii il faut que yéeg rek zone léegi mu des bi mu ngi nii donc dañ koy yéegal ko mu ngi nii donc on a les 4 coins jaunes suñu amee 4 points jaunes yi ba pare dañuy xool arête bi là y a zone y a rouge du moins donc dañuy téye ci kaw ñu koy ëlbati ba rouge ñëw mu ngi nii koy pousse ci kaw rek boo neex nga fixé ñaar yi nga koy tourner gis nga ba rouge ñëw rouge mu ngi nii léegi rouge jaune moo ne ci kaw donc weex a ngi nii donc zone moo ne ci suuf zone bi dañ koy tourner ba zone bi jàkkaarloog zone bi ci suuf mu ngi nii donc am na ñaari zone yaa orange ñu dellu ci kaw partie blanc partie le côté blanc orange mu ngi nii non bleu mu ngi nii donc lañuy tourner ba bleu ñëw fii bleu léegi ñu jàpp tourner face bi ba ci suuf am nañ ci suuf ñetti zone toujours ñu tegaat zone ci suuf léegi ñu xool y a zone ici mais ici y a vert da ngay tourner ba vert ñëw vert nga téye ko face boobu nga tourner waat ko mu jëm suuf donc am nga ci suuf 4 zones nga téyewaat ci kaw donc ici y a orange donc jarul tourner parce que ñëw na jarul lii jarul bu tourner ci kaw du moins parce que ñëw na donc nga tourner face bi ci suuf gis nga donc am nga croix bu zone bi c'est la première étape à faire am nga croix bu zone bi am nga ñaari niroo nañ donc y a bleu orange vert rouge et puis y a la croix zone c'est la première étape à faire ñu dem ci deuxième étape bi